fondation awo fondation ñaareel léegi fondation yooyu ñan ñoo fu alal ji di jógee c'est ça qui fait mal moment bi ngay toog di woo Sénégalais di inciter dem naan am na benn président bu nekk Mali bi mu bëggee def dara dañ ko ñuus président Macky Diomaye moo ko wax dañ koo ñuus c'est-à-dire que peuple bi sax waruñu nangu yenn yi c'est-à-dire que tu étais très radical di woo doomu jàmbur yi ci ci ce niveau de radicalité là période bi ñu leen di woo ci loolu gisuñ sa jabar gisuñ sa doom pouvoir ñëw ak sa jabar yi ñëw leen mise en avant parfois sax ñoom ñooy rencontrer les partenaires ba ci sëru jabar dugg ci protocole présidentiel ci loo xam ni saa yi protocole présidentiel lu n'importe qui fay dugg et pire kooku noonu ñu naan dafa buruxlu ci protocole présidentiel bi jeunes yooyu di xeex pour Diomaye nekk candidat moom mi ngi xeex pour Macky Sall toog wala Amadou Ba toog jëkkëram wëyaat di nekk ministre des forces armées ñu ne ñu ngi leen di créer fondation même bu ñu demoon ba koy créer sax xanaa le minimum de yaxanal mooy Ramatoulaye man am naa sama ñaari soxna bu dee dañuy créer dara pour dans le cadre social la gën a jekk sax ci cosaanu Sénégal mooy ñaari jabar ya ànd di defandoo les mêmes activités ñu yaxanal suñu xaalis mais ku ci ne ak sa fondation méthode booy fonctionner ku ci ne ak sa protocole ku ci ne ak sa cabinet ku ci ne ak sa équipe fu alal jooju di jógee lii la Sénégalais di xaar du l'importance bi El Hadji Ousmane Fall le député wax fonds spéciaux yi faa ñu déterminer ko. ba grade. mais première dame amul kii amul ci Sénégal texte yëpp doo fa gis première dame c'est-à-dire que première dame dañ ko créé nii rek c'est l'informel. da leen di fay weer. amul statut amul dara première dame. elles n'ont pas de salaire. amul salaire. première dame existé wul maanaam ci constitution bu Sénégal première dame amul existé wul fenn amul cadre juridique dafa existé nii rek am nga chance peut-être bon daraja la sa jëkkër nekk président et tout mais amoo benn titre ñi ne leen di créer fondation te les activités yi ñuy def y a d'autres ministères yi ko war a def y a des directions. boo demee ministère de la santé am na la direction de l'action sociale. ministère de la famille et des solidarités. ministère de la famille te may mun a jiite ko.